تساخر من الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم السلمنا على استقالي بفرود والسنن. الحمد لله الكريم السلمنا على استقالي بفرود والسنن. جها مكسس لسخ بمبدكون في هذه القرية تبارفا. جها مكسس لسخ بمبدكون في هذه القرية تبارفا. mooy ki nu gindi moo defar sun suusi julem nga woon fi moo sigil waare fan. def na fi moom sëriñ bi léppi léppiw ba tax na tey ñeppay siyaar si reefan. mag ña fi jiitu woon de lépp ñooma ñoo fekke woon juleem gu sel gi reefan. bam sel male warat fa sam wa dal di wey bindu fa lam laa bale suufus reefan. kenn ca mag ña jëkk a gis bindu yooye moo njëkk a jébbalu keroog ci reefan. ca guddi ga la dégg si kar fa ndoorong mu daal di fay jublu riñaane reefan. ba daanale waxtu fajar bay julli la wax ne lii laa gis ku def ko reefan. jëm mujj sol yére yi weex ànd ak tubaab laa gis mu doon fi def lu mel ni reefan. ñu wax ko ne kooka di Seexu Bamba bam jébbaloo foofee la dellu si reefan. bam dellu see laa bire mag ña fi newoon ñu daal di soppi nag doxiinu reefan. ñoo toppatoo bera bayee salaat ko ba sampu tey juma fi Tuubaa reefan. gàcce ngaala mañu murit saadix ya na Yàlla fay mag ña di maami reefan. wa maskani sallim minal fujaari wam nun halal ahali ga ñëw na reefan. wa maskani sallim minal fujaari wam nun halal ahali ga ñëw na reefan. ndox maa ngi fey wal wal gépp gépp wal potay kuraan yaatu na lool bi reefan. Cheikh Bamba moo xereñ te mon ginnaawam xam kanamam ñi sikili dun reefan. Cheikh Bamba moo xereñ te mon ginnaawam xam kanamam ñi sikili dun reefan. jàngale ak jàngu liggéey ak jaamu Yàlla borom bi lan xame waa reefan. daaray daj na kapp kapp gox yi foo tollu alxuraan di riir di reefan. noonu itam lan wagare xasiida yi réew ma pa dégg bésub xasiida reefan. see mbokku saa wolof bi le Xaadim Juuf moo doon fi barkeelu ci Tuubaa reefan. yàlla nu yàlla sun borom boole dimbal te sàmm képp ko dégg Tuubaa reefan.
yal na nu yàlla sun borom boole dimbal te sàmm képp ku dégg Tuubaa reefan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa sallim wajjahtu kulli yasa qurbin min Allah